خيرهم يا الله يا من لا إله خيرهم يا من أتاني دون شر خيرهم يا الله يا من لا إله خيرهم يا من أتاني دون شر خيرهم يا الله يا من لا إله خيرهم يا من أتاني دون شر خيرهم يا الله يا من لا إله خيرهم يا من أتاني دون شر خيرهم صل وسلم واتبع شرمنا على الذي سميته محمدا صل وسلم واتبع شرمنا على الذي سميته محمدا صل وسلم واتبع شرمنا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء وصحبه المخدمات ربيا وجل يميني كسواب شقاء ميمونة في شدة وفي رخاء يا الله يا وهاب يا أهل رفيق يا نكر يا يوم فاق التاريخ دعوتي وشفيت المخلدين ولا لواشف وشاف رجبي جل يبيك والتسكيف دعوتي المخلدين شديخي وليد الحق والتوفيق يوم الوعاف بالفاروق ولياب شهادة دارين يا عثمان أخي الدارين شما بأمتي إمامنا علي حبلي في داري شيئا يختلي يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا في الأسفل بحرمة الأشهر والأشهر معا حرمة كل من إلى شهر جمال وحرمة البنين والبنات وحرمة الآل مع زوجاتي وحرمة الرسل والأنبياء والعلماء مع الأولياء وحرمة الملائكة الكرام وحرمة الأقوات الأنام وجهك المخلوق يا ربي وما يصور من واجر الخزام وجعل كل سهودا لصالحين أو مرسل أو عابد أو ناسب وجعل كل من إليك ينسب عبدي ما منك جميعا نجلبوا ولتكفني جملة ما هو سرورا من سريعا بك يا فقد ما بيني وبين ما يسوق لي إليك يسوع الإمام وكل ما يوف يا بديع فلتفرح على بيني وبين سرير أنا الذي أسلمت وجهي هنا إليك سوى المحسنان أنا الذي رسول ضمير أبدا إلى سواك ثم خدا لله وأنت ربي الوكيل وأنت أسمي فلا أمينا جرجن jërëjëf jëf xasaayid la maa ngi tuub na maa ngi ñaan ñi bëgg xasaayid ngir seen Tuubaa damaa bëgg ñu ñëw jox ko addi képp kuy soppal xasida rek bëgg xasaayid nañ ñëw taral ko
ndax kat dama cee wér lan ma jàppale loolu sax ñi bëgg xasaay góor ak jigéen mag ak ndaw nañ ñëw teral ko ndax moom mii kat ndeysaan bu ma ko gisee tey balaa ma ko gisaat day yàgg lool te lii daw na yaram loolu wàññi barki sëñ Tuubaa sëñ Talla sëñ yàlla na fi yàgg ndax daaj bii kat daa barkeel daaj bii laa jàngaloon sëñ Moustapha Mbacké fii ci Daaru Minam keroog sëtëm bii fara ko fekk sëñ maam Cerno Mbacké fara ko fekk damaa bëgg rek ñu ñëw jox ko àddee xasaay si Moodu moom góor gi sax maamam la si Moodu mi def jàng yi sëñ Talla seen yàlla fi yàgg waaw Ibrahima yàlla ngay joxe lii dal na yaram lool barke sëñ Tuubaa nañ ñëw joxe àddee xasaay waaw ah ndeysaan borom fi nag tey joxe na jërëjëf sama xol sedd na sëñ Talla seen jàng bi daa neex lool yow fooy jàng daa war di yàgg tey neex ñëpp di la jox àddee jërëjëf. waaw moom mii di Cheikh moom Serigne Fallou di sama doom di sama jàmbaar di sama lépp kon nag gis na ni mu jàmbaaree ci xasida yi day ñëw ay yére di ma ko indil di ma jox àddee sëñ Touba fu ma fekk di ma teral ngir jëmmi sëñ Touba kon li muy def di jàng di yëngu def ay yëf Serigne Touba rek la ciy yëg kon na ko ñëpp ñaanal dana moom su ma gisoon sama maam Bassirou Sène naa ko teral ngir xasida yi kon fu ma la comme yow laa gis yow laay teral fu ma fekk teral ma kon yàlla dolli jàmm ngir sëñ Touba jërë ngeen jëf ndax man kii def bis bi na bokk lenn maam Modou Matar Thiam Moussa Thiam na bokk ndey ak baay waaw ah kon nag nan déglu kàddu sëriñ bi nan déglu. jërëjëf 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 sëñ Talla jërëjëf sëñ Fall bi li nga def wala nga ne ku laaj kenn bi ndax kenn ku ne xam na ne laaj bii ni nga ci mel ak fi mu la yóbbu kon boo ñëwee def lii da ngaa joxe àllarba kon sëñ Modou wala ji Modou Manga mii dana jox kàddu gi wala ji Modou moom Serigne Bassirou moom suñu taxaw d'accord da nga xam ne mooy wax ci kàddu sëñ bi moom nag bés bii li nga amal cër waaye daal de man sama cër dama ko dugal ci cër sëñ Moustapha loolu la yàlla na ndax alaaji bu ko xam nga sëñ Bassirou moom suñu taxaw kon sama cër da ngay tuur baax ci dëkk bi kaddu yi kaddu sëñ Moustapha kon a jox alxaaji Modou Manga alaaji Modou lay jox sëñ Baye Nar mii nga bëgg bu appee bu tontu ci turu njabootu si gépp tontu ci kon alaaj Modou bismillah dañu xamal nag kii bi teew ndax sëriñ mag bi bu ko gën a jege fu mu teew moo doon kilifa bi ndax bàyyi bay tax waxoon na ne wala boo bàyyi ko saaga jaan bi jigéen ak jaan bi góor dangaar ya am dugubkat xamewu leen fajar ya jaan bi lu ci doon soo ko lugg rey ku xeeb jigéen baabu daa xam doo am yàlla daal la jigéen si toile la ñuy xeeb rek ñàkk yàlla asmaan la góor yi kon nañu teewlu kàddu yi bu baax ngir jëm sëriñ bi bismillah alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina s-siraata l-mustaqiim siraata llaziina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين وصلى الله وسلم على النبي الكريم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكي وعلى آله وصحبه سبيل الرضوان والتمكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وزد بلادي asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha
di si jiital nuyoo bi Serigne Mame Thierno Mbacke moom Serigne Mame Mor mu Serigne Moustapha ak Serigne Ibrahima Diouf mi suñu ndeyjoor di seet suñu Aliou Diouf Lambaye di ñaanal Serigne bi bu baax a baax suñu borom bàyyi ko fi te yàggal ko te wéral ko si barke Serigne Touba di ziar baax suñu Modou Diop li nga xam ne mooy def bis bi nga xam ne ba mu ko jàppee dafa ñëw Serigne bi ñàkk ndigal wax ko Serigne bi rafetlu ko lool ne buñ ci àggee ñu fàttali ko jëm si guddi bañ ko fàttalee mu yónnee boole ñoom suñu Mamour suñ Thierno mi nga xam ne ab sëtam la di doomi suñu Mamour mu suñu taxaa jël addiyee jox ak sëñ Ibrahima Diouf bi ne bu soir ngeen dem teewal ma ko te ngeen santal ma ko te xamal ko na ko jotaay bu mel nii képp ku koy def ku nekk rek moom ko koy defal ndax moom lii rek moo ko ñor te dara gënu ko ñor xis bi waaw ndax moom da koy wax ne suñ tubaab moom xam ko xis bi moo si gën a gaaw ndax sëñ bi daa ñaxtu layam ndax dana karaama ji xattu yët yi waaw kon kooku ñaxtu layam moom karaamam léppam mooy mbind mu fi bàyyi kon yan ñu ko suñu borom fayal suñ Modou sëñ bi nee mu lay ziar te la nuyu te la ñaanal bu baax a baax bis bii nga dajee seen ngërëmu suñ tubaab waaw moom la koy ñaanal bu baax a baax wax dëgg yàlla ñor na ko lool ni moom ndax ñaan li gën a ñor mooy yitte ji si am rek yitte ji nga am ci moom waaw kon nag nañu ziar mbokk yi nekk ci baas bi yëpp te di leen jégalu kàddu yi te di xam ne ndigal moom kàddu yi waruñu ko yëkkati sax waaye wax dëgg yàlla ndigal moom dañ naan caabi la bu ëppee du tijji bu manqué duñ du tijji kon nag suñ Maam Thierno mi nga xam ne moom lañu sëñ boole la suñ Ibrahima Diouf mi nga xam ne surtout suñu dëkk Lambaye la ñoom ñoo waroon yor kàddu yi waaye man daanaka dañ ñaan yàlla suñ borom dafa di gën képp ku fi teew rek lépp loo xam ne mooy seen mbébét rek suñ Tuubaa fajal na ko si barke suñ Tuubaa kon nag noo ngi jégalu kàddu yi di wax assalaamu ala man ittabaa al huda suñ loolu addee ji suñ bi moo ko joxoon waaw moo leen ñu takk ko loxo kon nag ñu koy jël jërëjëf Alxaaji Modou kàddu yi mat la sëkk ñoo ñaan ci yàlla sëriñ bi soo xool gudd loolu taxawal ndax ñun ñu la xamoon dem ak tey amoo benn soppeeku bu ngeen dem dama tey te nag neewaa na nag ku ànd ak démb boo ànd ak kilifa ku toll na si mu taxaw soppeekuwul moom mi soppeekuwul ay Modou waaye ñoo xam ne mbokkum si Muntaxa di ab jigéenam di soxla ko ñu mbàkkam Seex Sama Samba moom itam bis bii daa bokkoon ci li nga ko tudde jabal na ma fi man ak ay taalibeem kon xam ne bés bi sëñ Modou am na ci tawfeex sëriñ bi ndax tàmbali mbir si ma Samba ñëw ji Sëñ Tuubaa ñëw ci loolu bis loola yaakaaru na soxna Oumy Mbacke Seex Sama Samba moo fi jiitu comme si Maam Thierno ñu ngi lay ziar baax di jëlu kàddu yi di jox si bay naar bi rek mu toll ci mboolem turu njaboot bi bismillah si bay naar mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim barakati Cheikh al Xadim mbokki jullit yi fi teew assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëriñ bi sëriñ Maam Thierno ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo yu ànd ci ziyaare di ko jaare ci sa jëmm gu ànd ak njëggulu di ko teg ci sa loxo ba mu àgg ci sang bu tedd bi Cheikh Mouhamadou Mountakha moom mi nga xam ne moom la suñu borom tànn tey mu nekk ci bopp njabootu Sëñ Tuubaa di ñaan suñu borom moom ñii ko tànn ba jiital ko yal na ko dëgëral yal na ko kàttanal yal nañu wan kiimtaanu fan mu gudd lool bu ànd ak wér ci jëmmam ba mottali ay naana
xam naa ñu ngi jégalu bu baax nag ci kàddu gi nga xam ne moom la ñu jël ci sunu turu sunuy kilifa muy njabootu Serigne Omar bi nga xam ne ñoo fi teew ci njiital Serigne Touba moom Serigne Talla Serigne Abdou Khoudous moom Serigne Cheikh Ngabou mi nga xam ne Serigne Modou mi ñoom ñooy buntam ci Serigne bi ak Serigne Cheikhouna moom Cheikh Mouhamadou Bassir kàddu yooyu yi jaar ci seen donga bu xeebu bi di yëkkati kàddu yi muy kàddu yi sant lool yu ànd ak i ngërëm ak sàkku ñaan ak i ñaan sant gi moom dara jiitu wujji lu dul sant la yàlla subhanahu wa taala sëñ Modou mii nga xam ne moo woote bis bu màgg bii ngir sant ci sunu borom ndax sunu borom kat jamono ju ne mi ngi wax ak xañ na yenn saa yi ñu di ko fàtte moo tax sunu borom di leen fàttali boppam bokk na ci li mu wax ci alquran ne wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taalamu shay'a sunu borom de nee na moo génne doomu aadama yi ci seen biiri waajur yi te nee na ban koy def ñoom de laa taalamu shay'a kenn xamu ci dara wa jaala lakum samaa wal absaara wal afidata mu defal leen nopp yu ni déggee defal leen bët yu ni gisee waaye defal leen xol bu ni yëgee dara nee na loolu lenn rek la ci jublu la'allakum tashkuruna ngir ñu man koo fàttaliku di ko sant kon suñu borom ku bëgg ku koy sant la ndax wax na ne sax saa bu ko doomu aadama santee la in sakartum la azidanakum saa bu sant gi di dikk rek xéewal yi di dolli mu wax ne mu tàggatal ñu guddi gi ak bëccëg gi tàggatal ñu géej gi ak yi nekk ci biiram tàggatal ñu jéeri ji ak yi nekk ci biir dafa dem sax ne wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu lépp lu ngeen laaj rek soxla woo leen ko ngeen soxla ko danaa leen ko jox waaye lam ca jublu wa in ta'alu ni'matallahi laa tahsuuha xéewal yi ma leen defal daal bu ngeen ko doon wàññi du ngeen ko man waaye nag innal insaana la zaluumun kafaar doomu aadama moo mën a weddi njëkk li ko su borom di defale xéewal yëpp rek yenn saa yi sax du ko gis kon sëñ Modou mi boo amee taw féexi su borom defal ko xéewal mu di ko sante sunu borom te xéewal jooji dara gënu cee rëy li mu bokk ci ñoñu Seexuna Ahmadul Xadim loolu xéewal mënu koo gën a rëy ndax sëriñ bi dafay xéewalu adduna ak bu alaaxira di njariñu adduna ak njariñu alaaxira kon ku sunu borom tabaaraka wa taala tànn ba boole la ci aw ñoñam loolu xéewal gënu koo kawe moo tax xéewal yooyu muy sante sunu borom kilifaam yi teew fi wax ne ñi ngi koy santale sunu borom tabaaraka wa taala waaye ñi ngi koy sant la Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax ku ne xam na ne daaw ci heure bii yónni woon na fi ab délégation comme nii mu ko defe woon yëkkati addiya ju bari teg ko ci moom te moom mii kat addiya moom la war ci digganteem ak Cheikh Mouhamadou Mountakha waaye ngir bëgg koo jariñ xam ne ñoom seen dara lu mu dugg barket adduna ak bu àllaaxira la loolu moo tax mu yëkkati alalam di ko def ci moom kon nee na mi ngi santaat sëriñ bi bu baax a baax ndax moom teraangay murit amul lu gën a kawe teraanga ju jóge ci sëñ Tuuba kon yow mi nga xam ne yaa fi jëmmi sëñ Tuuba tey ci jotaay bi mi ngi lay seedeel lool seedeel na la sant bu rëy bu am ci xolam bu mu jëme ci sëriñ bi waaye sant googu yi mi ngi koy wootee ay ñaan di ko ñaanal subhanahu wa taala yàggal ko fi lool te yàgg yàlla ku wér loolu daal la njaboot sëñ Omar gi fi nekk jaarale woon ci ñun muy kàddu yoo xam ne sëriñ bi joxoon kàddu bi gënoon naa yaatu lool gën a matale waaye ndongal liñ ko jaarale moo néew xam-xam ak gàttu fasaaxa wasalaamullahi aleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Baye Naar Diop kàddu gi mat na sëkk wax dëgg yàlla xëy na mën a teg dara kon xam naa rek ñu tax dal sëriñ bi def ñaan moom nu yeewu ko
su ko defee nun nu wéyee nanu tàll loxo yi sëriñ maam Cerno Mbakke des ñaan yéegee ko moom mbàtt bi nu wéyee allahumma ñu ngi siyaare baax sëriñ Seexuna Jóob moom sëriñ Basiiru Jóob alxuraan sëriñ Seexuna maa ngi lay siyaare wér nga jox sa yëgu waay sag nga lawal ci kër Cheikh Omar